bismillah ikfinil أقدار يا الله سفين بقاء به لي فيك يا الله بسم الله فين woyof néew doole ñàkk kattan ñàkk pexe gaaw a tumuranke moo tax yàlla digal doomu aadama yi ñuy dimbalante seen biir di wàkkirlu ci moom. ñu ngi soññee ci Touba ci kanam surtout lu jëm ci wàllu social bi ci suñu mbokk yi nga xam ne ni dañoo néew doole ndax ku daan dem mënatoo dem ak fi jamono ju toll nii ak xew-xew yi jàpp naa ne ku tane sa morom ni ko sëñ bi waxee war nga cee jiitu te kenn du la ko wax. alhamdulilah nag bi ñu fekkee ñu nekkoon ci wàllu social bi muy Touba ci kanam dañ daan def ci sancaan yi ak nit ñi néew doole ñi. waaye nag fi mu toll nii dañ ko gën a yokk ñuy lancé appel nag ci àdduna bi yëpp ak ci réew mi képp koo xam ne nii am nga loo mën a participer ci compte yooyu nekk ci bande écran bi ñu fexe ñu dugal ko ci ngir Touba ci kanam man cee jot yóbbu ko ba ci santaan yi. alxuraan dafay wax ne wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal xudduwaan kon loolu suñ borom moo ñu ci njëkk a sonn ci ñuy dimbalante ci liñ tanente ak dimbalante ci wàllu ragal yàlla te nit ki nag bu fekkee da nga ko bëgg a dimbali da ngay fexe foo xam ne nii boo ko joxee dana fa mën a egg te jàpp naa ne fii buntu bu baax la ndax boo demee tey jii fu mel ne Bokhatul Moubarak tey 2000 habitants ñoo fa nekk 2000 habitants yi bu bët sëbbee duñ am oto yu leen indi duñ mën a dem duñ mën a dikk rawatina nag jamono ji nga xam dañ ne fu 3 heures jotee nit ñi nañ dagg seen activité ñibbi ci kër yi. kon ñu ngi sàkkuwaat ndimbal ñu jàppale suñu mbokk yooyu. beneen point bi mooy Touba ci kanam dafa doon méthode boo xam ne nii ku nekk ci ñun rek da nga cee gis sa bopp ndax dañuy laaj luñ am def ko fuñ xam ba pare ñu ne Touba ca kanam kon ñun ñi nga xam ne nii nag ñun ñooy waa Kër Sëñ Touba moom ñoo ci war a gën a jiitu moom. waa Kër Sëñ Touba nag ba ma ko waxee mbokk taalibe ñëpp kenn génnu ci maanaam kuy tuddoo sëñ bi rek yow ci waa Kër Sëñ Touba nga bokk. ndax sëñ bi dafa waxoon ne moom ay bokkam ak ay taalibeem ak ñooñam rek laa wax kon bu boobaa génnul ñooñu kon ñu jàpp ne ndimbal loolu moom ñu ngi koy sàkku ci mbooleem mbokki taalibe yi di nuyu nag particulièrement suñ mbokki taalibe yi nekk ci diaspora bi ñu xool niñ doon jàppee ci wàllu liggéey bi Touba ci kanam jamono yii nag ñu am mbas mu fa nekk moo xam ne nii mi ngi ci àdduna bi yëpp waaye nag ñu delloowaat suñu xel ci yàlla te xam ne moom mi ko fi indi rek moo ko fi mën a jëlee di leen masawu nag coono yi di leen ñaanal suñ borom musal leen ci ba ñoom ñëpp ñu ñëwaat si jàmm fekkaat seenu njaboot te jàmm. may lance appel nag mboole man ñi nga xam ne nii particulièrement ñooy samay xarit di sama nitu bopp ci ginnaaw ñu seqoon fi lu mat ay liggéey yoo xam doon nañu reporté sancaan yi doon leen dimbali ci ay ceeb ay dëwlin ay suukar buñ amaatee yenn buntu rek. yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a defaat ñu xool Touba ci kanam contacté leen ñi nga xam ñoo yor wàllu social bi te ku mel ne Serigne Mourtala bu Serigne Abdou Fatah jiitu ko di sunu xarit di sunu wëllëre def ci liggéey bu am solo barki démb damay seetaan benn vidéo boo xam sama yaram daf doon daw te ñooñu ñu gën a mat a dimbal lañ ndimbal nag buñ ko waxee du caagin dañuy ñëw ci centro dëkk bi li ñuy wax centro mooy ci daaxiliyaatu dëkk bi rek ci digg bi ñu dimbal leen ko jox leen ko bàyyi suñu mbokk yee ci ginnaaw am na ñoo xam ñooñu ko soxla malgré que sax nit ku ne bëgg nga ndimbal mais nag am nañu tanante rawatina nag suñ mbokk yooyu nekk ci sañcaan yi nga xam bu tawee duñ ñëw amuñ transport bu leen mën a indi ñu nekk ci ay situation yu doy waar mbokk yi nañ leen dimbali. Touba ca kanam liggéey la boo xam ku ne war na ca gis boppam boo xoolee jamono yi amoon nañ ay jafe-jafe forage dégg nañ lu ñu ministre bi wax ak ñoom niñ réglé situation bi kon loolu preuve la. beneen bi Covid 19 bi 45 millions génn nañ ko dépassé ko ci hôpital yi ak daara yi ak district yi pour dimbali nit ñi loolu c'est important preuve la ba ci des mooy éclairation publique bi bokkut ak poste de santé yi du ma ñëw seen bilan parce que nit ñi ñu ngi koy gis kon mbokk yi nañ xam liñ am lu mu doon Touba ca kanam mooy dafa slogan bu wuyu boppam parce que dama lay laaj loo am def ko fuñ xam lañ koy def dana la sécuriser da nga ko xam fañ koy def wax dëgg yàlla 1000 francs par at bëriwut kon maa ngi laaj appel mbooleem ñi bokk ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbe nga xam ne sañ naa leen a soññ ñu bàyyi lii xel ndax am nañ ñu am ñu néew doole ñu fa nekk am na ñu am ñoo xam seen loxo jotu seen ginnaaw soxla nañ ay lamp
soxla nañ leneen ak leneen kon buñ ko tànqamlu loo fi def mooy la nga defal Cheikh Mandoumbe mooy la nga defal sëñ Touba mooy la nga defal sëñ Modou Xabaat ñu ngi nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah ikfinil akdar ya Allah safil baqa abdi li fika ya Allah bismillah ikfinil woyof néew doole ñàkk kàttan ñàkk pexe gaaw a tumuranke moo tax yàlla digal doomu aadama yi ñuy dimbalante seen biir di wàkkirlu ci moom